بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di ñeen fukki xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci jotaay bi weesu ñu ngi taxawoon ci fukkeeli xadiis ak juróom benn niñ koy faral di defee saa su ne jàng yaxu xadiis bi ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala indee buñ sa jógee ñu dellu si ak faram fàcce jeexale njëriñ yu mag yi ñu mën a jàngee ci kàddu yu mag yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala way di wax ni an abi hurayrata radiyallahu anhu أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب رواه البخاري kon mbokk jullit yi xadiis bi nii ñu ko déggee nooni la gàttee ci ay kàddu waaye noone la màggee ci ay maana bokk ci jawaami'i kalimihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam niñ ko waxee woon te mooy kàddu yu gàtt yi mu daan wax waaye mu ëmb ci maana lu yaatu ay règle yoo xam ne jullit bi bu ci tënku day daal di texe àdduna ak àllaaxira kon mu bokk ci jawaami'ul kalim yooyee kàddu gi nii nga xam ne xadiis bi ak ndénkaane la goo xam ne ci ñaari waat la laa taghdab ndax abu hurayra radiyallahu taala anhu dafa nettali ne benn waay dafa mës a ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko dama bëgg nga dénk ma yow mi yàlla yónni mu sàkku ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndénkaan yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko bul mer waa ji laajaat ko ay yoon saa su ko waxee dénk ma rek mu ne ko bul mer yam ci kàddu googee bul mer xadis bi al imam al buxaari rahimahullahu taala génne na ko ci téereem bu màgg ba nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala kon kàddu gi gàtt gi mu gàtt ci ay waat noonu la màgge ci ay maana bu fekkoon jullit bi jéem na ko jëfe dina fekk ne dina mucc ci lépp luy ak mbon lépp luy ak ay comme ni ko alxaafid ibnu rajab rahimahullahu taala waxi ci ba muy shara xadis bi ndax lii di mer mu ne alxadabu jimaau shar lii di mer mooy ndey mooy li dajale mbooleem luy mbon aku ay lépp luy ay rek ak mbon ci mer la soqi ko ci mer lay jóge kon dénk gi ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénk ne bu muy mer bu sàmmonte ak loolee ba mucc ci mer ak la muy waral kookee texe na àdduna ak àllaaxira loolu tax ndénkaane gi mag waaye liñ jublu ci ne la bul mer maanaam sabab yi waral nit ki di mer ak nit ki bu meree la ko mer di jural ak li mer di indi loolee lañ ko tere
ndax lii di ak mer maanaam mënta ñàkk ci nit. yàlla subhanahu wa taala moo bind doomu aadama moo ñaale ko ak lii di mer. nit ki faawu dafay mer comme ni ko alxaafid ibn xajar rahimahullahu taala nettale ci waxi alxataabi rahimahullah mu ne wax ji mu wax ne laa taxdab lim si jublu mooy ijtanib asbaab algadab wala tatacarrad lima yajlibu wa amma nafsu algadabi fala yata'atta annahyu anhu liannahu amrun tabici laa yazulu min aljibillah. mu ne li ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere fii mooy sabab yi waral nit ki di mer. bépp sabab boo xam ne dafay waral nga yegg ci ak mer na nga ko wattu, na nga ko sori, na nga ko sori. ndax nee na lii di mer c'est naturel nit ki di mer ndax noonee la ko yàlla subhanahu wa taala bindee. waaye lañ si jublu même supposons mer googu bu amee na nga góorgóorlu ba li mer di waral, li la sa xol di dicté, seytaane di la si puus ngir nga tàbbi si, nanga ko wattu, nanga ko sori, ndax loolee lañ ci jublu. comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadiis mu ne ki dëgër dëgg du koy daaneel nit ñi ci ay bëre ak ku mu jàmmaar lool rek daaneel la, déedéet. laysa shadidu bi suraa, waaye nee na innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. ki dëgër dëgg mooy ki mën a téye boppam, moom ay cëram, moom boppam saa su meree, kookoy ki dëgër. amma ki nga xam ne nii moom bu meree kenn mënu koo téye, lu nekk lay wax, lu nekk lay def, bu su jógee nag di réccu, kookee moom ku faible la, ku ànd ak faiblesse la. kon loolee lañ ci jubli, nit ki bu meree mu mën a téye boppam mucc ci jeexit yi nga xam ne ni mer daf koy waral. alxaafid ibn rajab ibn xajar alxaafid ibn xajar kadalika nettali na si ibn tiin ci bi muy shara xadis bi moom alxaafid ibn xajar. ibn tiin rahimahullah wax ne jamaa sallallahu alayhi wa sallam fi qawlihi la taxdab xayra dunya wal axira. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax fii ne bul mer dajale ne si yiwi àdduna ak àllaaxira, comme niñ ko waxe woon sànq. mu ne ndax lan? li anna al-ghadaba ya'ulu ila at-taqaatu'i wa man'i ar-rifqi wa rubbama aala ila an yu'dhi al-maghdubu aw yu'dhi al-maghduba alayhi fa yantaqisu dhalika min ad-din. ndax nee na lii di mer mooy indi lépp luy ak dogoo ci diggante nit ñi, lépp luy ak dogoo ci diggante nit ñi mer a koy waral, ak ñàkk defante ndànk ci diggante nit ñi, bal mën na yegg ci yëkkati aw lor sax di ko teg ci ka nga mere. loole lépp di wàññi diineem ki nga xam ne texeeg àddunaam àllaaxira ci diineem joojee la nekk. ñu gis ne yàlla subhanahu wa taala dafa tagg ñi nga xam ne saa suñu meree dañuy wann seen mer, dañuy digérer mer googee, waaye duñ ko topp ba di def naka su dul noona. wal kaadimiina al ghayza wal aafina ani nnaas la yàlla subhanahu wa taala wax. ñi nga xam ne saa suñu meree dañ koy wanaasu ko, duñ ko topp, ak di jéggale saa suñ leen defee lu metti loo xam ne lu metti la dañuy jéggale. wa ida ma ghadibu hum yaghfiruun, ci aayaat yàlla subhanahu wa taala ñaaxe ak tagg ñi nga xam ne looli moo di seeni jikko. kon
li war nit ki mooy saa soo xamee ne jikko jii di mer la jiitu sax mooy mu wottu di si tàbbi comme niñ ko waxe woon sànq bépp sabab bu lay yóbbu so loolee nga sori ko waaye saa soo xamee ne maanaam puuse nañ la wala def nañ la wala daal jikko jii di mer tàbbi nga si na nga jaar ci sabab yi nga xam ne sunu diine jàngal nañu ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal nañu ko yu ñu muccal ci mer googee comme la sa mel ni muslu si yàlla subhanahu wa ta'ala mu musal ñu si sheytaane maanaam nit ki saa su meree di wax a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko waxee yàlla musal la si sheytaane mi nga xam ne mooy xamba si yow sawara soosee ba waaja meree ba bët ya xonq cur ci dit yay taxaw mu ne kii day xam naa kàddu goo xam ne su ko waxoon lii muy yëg dina deñ ñu ne ko lan mu ne bu waxoon a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim maanaam muslu si yàlla mu musal ko si sheytaane kon loolee moo si jëkk beneen mooy bu ko fekkoon mu taxaw na toog bu ko fekkoon mu toog na tëdd beneen ba mooy lii di am ndox bokk na ci liy fay sawara soosee comme ni mu ñëwee ci beneen xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii di ak mer sawara la soo xam ne seytaane moo koy xamb ci jëmmi doomu aadama saa su ko yëgee na ko fay am ndox na jàpp bu jàppee na julli ñaari ràkka yii day saa su ko defee yàlla subhanahu wa ta'ala da koy musal si mer googee kadhalika na noppi bu mu meree bu mu topp rek li ko xolam di dicté muy wax déedéet ndax nit ki saa su meree bariwaat na ne la muy wax bu sa jógee da koy rëcc kon kadhalika nu mu mën a néewalee ay waxam téye ay cëram na ko def loolu tax ñu digle ne bu taxawoon na toog ndax ki taxaw moo gën a jekk ci defi mbir bu toogee ci lay gën a néew kadhalika bu toogoon na tëdd ndax ki tëdd ka toog ko gën a jekk wala ki taxaw moo ko gën a jekku ci topp meram ba def naka sudul noona bu jógee di ko rëccu kon yii yëpp ay tegtal la yoo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko yi mën a musal nit ki ci mer maanaam jeexit yi nga xam ne mer dina ko yóbbee nit ki mu wax ne ida ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis kenn si yéen de bu mere bu ko fekkoon mu taxaw na toog fa in dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyattaji' si xadis bu wér bu fekkee toog na mer ga daal di deñ fa xayrun bu fekkee dañul na tëdd waaye it na fàttaliku mbokk jullit yi nit ki saa su meree na fàttaliku njéggalu gu yàlla subhanahu wa ta'ala ne moom jaam bi moom ci boppam ku soxla la njéggalul yàlla subhanahu wa ta'ala te mi ngi tooñ yàlla saa su ne kon bu ko keneen tooñee bu ko keneen defee naka sudut noona nay jéggale alaa tuhibbuuna an yaghfira allahu lakum xanaa yéen bëggoo leen yàlla subhanahu wa ta'ala jéggal leen kon dee leen jéggale kon nit ki ak luñ ko mën di def ak lu mu diis ak lu mu metti bu mu topp li ko seytaane di digal ndax ab noonam la boo xam ne lam koy dicté rawatina si jamono yooyee rëccu rek la koy jural ñaata nit ñoo jóge ci ak mer def loo xam ne yàq ne seen àdduna ba dañ see jóge rëccu moo xam dóor la wala rey la wala wax ju bon la wala lu mënti doon te dara waralu ko dul mer kon ci ak tënk mbokk julli ci xadiis bi màgg na màgg goo xam ne comme ni ma ko
jiitale woon ci ay kàddu nii gàtt na lool waaye ci ak jëfe jafe na lool. nit ki tàggat ci boppam yar ci boppam jihaar ci règle bu mag bii saa su si muccee day texe na àdduna ak àllaaxira bal bokk na ci asbaab maanaam sabab yi waral nit ki dugg aljana comme ni mu ñëwee ci beneen xadiis laa taghdab walaka aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na beneen waaye ne ko bul mer saa soo mënee ba doo mer xamal ne aljana ñeel na la. kon màgg gi mu màgg moom moo tax. kon mbokk jullit ci ak tënk li ñuy jëriñoo ci kàddu yu màgg yi bari na lool waaye bokk na ci saaba yi xër gi ñu xëroon ci laaj ak yiw ak nekk ci kii ñëw di laaj ak ndénkaane bari waat ne saxaaba yi dañ daan ñëw di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu dénk leen ci seen wàllu diine ak loo xam ne buñ sa tënkoo seenu texe àdduna ak àllaaxira. waaye moom it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg gi mu màgg ci ñeewante ak xër gi mu amoon ci xeet wi ba di leen daan dénk ay kàddu yoo xam ne gàtt na lool ci wax waaye texe àdduna ak àllaaxira si daan nekk. ba tax na kam ko daan dénk saa su si ngoyee jëfee ko rek texe na. ñaareel ba tere gi mu tere lii di ak mer mooy tere ay asbaabam bépp sabab bu la yóbbu ci mer da koy sori. lépp luy waral ak mer ci jullit ñi nañ koy wattu di ko sori. waaye saa su amee mer saa su nit ki tàbbee ci ak mer na wattu la ko mer di jural ci ay jeexit yu ñaaw. xadiis bi loolee la ñëw di ñu ñaax. ñetteel bi ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji baamtu na ñetti yoon naan ko waaw dénk ma mel ni ne dafa xeeb kàddu gi mu ko njëkk a wax mu baamtu ko baamtuwaat ko saa su ko baamtoo rek Yonent bi yamaat ci même kàddu gi wax ko loolee li muy wane mooy màgg gi ndénkaane gi màgg ak solo gi mu am solo. nit ki bañ a xool ci waati gàtt gi mu gàtt waaye na xool la mu ëmb ak jëfee ga kon daal ci gàttal mbokk jullit yi xadis bii di xadis Abi Hurayra xadis bu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénkuñu ko. ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala musal ñu suñuy ayu bakkan ak suñuy ñaawtee fi jëf musal ñu ci seytaane ki pexeem. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.